nag moom mbaxalu soosu netetu lañ leen indil. ñu am foofu noonu suñu carotte ñambi soble bu pour nokkos poivron netetu bi ak tomate ak kaani xeeñ ak suñu laaj ak ku ne rek looy def ci sa nokkos li nag star bi moom netetu bi la gis ngeen ko noonu même nokkos bi moom la ñuy def ci sauce bi ak aussi si ñuluku mbaxal mi def nañ ci batañse ku nekk légume yoo bëgg a def ci sa mbaxal rek daal di def noonu tomate bi lañu jaxase ak poivron bi noonu à part netetu bi lañ njëkk a def ak soble bi donc mooy doon nokkas bi nu mu gën a safee rek gën a neex jamono ji moom nawet lañu nekk la plupart ku nekkul zone boo xam ne hivernage la tamit été lañu nekk day tàng te ñam yi dafay neex jël sa jën daal di tëmbal ku nekk jën bu la neex rek boo gis mu aajoo ci sa mbaxal nga daal di ko ciy def daal di koy bàyyi mu daal di ñor ku bëgg a def sax bisaab def ci bisaab loolu faraxalee rek def say limon ku bëgg a def sax bëggëj def bëggëj donc fi mu toll nii ñu jàll ci soosu netetu bi diwliñ bi bu mu tàng day teg diwliñ bi rek def tomate bi di yëngal ak sa bàkku moom xaritu ñëpp la ci waañ man ci yi may jëfandikoo ci waañ moo ma ci dàkkal bu bàkku bi kuddu bant bàyyi ba sa tomate dog même ingrédients yi nokkas bi netetu bi poivron bi soble bi kaani xeeñ bi laaj bi ku ci am sa sumbala bu pëndax bi aussi nga def ko ci sauce bi fii moom c'est que mamoon netetu bu bees bu doom bi bu baax boo dàq moo dàq sumbala bi moom laa def fii ci sauce bi daal di yëngal defal sa sauce netetu tegee ko du côté assaisonné say xorom ak say poobar ça dépend ci noo ko bëggee nu mën a yemee rek xorom bi yëngal ko bàyyi ko mu daal di dem ba fer noonu def ba mu dog ba fer nga daal di yokk sa tuuti vinaigre man sauce bi dama ci dolli vinaigre ndaxte day xaw a relever tuuti noonu goût bi ak goût netetu bi ak yeneen ingrédients yi ñu ci def d'habitude dañ koy kaani mais man ça dépend ci say goût bi di xorom ak kaani moom ça dépend ci sa ay préférence mais ñu xam ne surtout xorom moom ak beaucoup de modération instant bi nii aussi ku am sa géej tamit def ko ci biir sauce bi man damay def géej ci biir mbaxal mi ak yéet bi sauce bi aussi nga def ci sa géej bu la neexee bàyyi ko mu daal di dem ba fer sauce bi pare na dangay ñëw rek fi mu toll nii fas yéene seppi suñu ay légumes ak suñu jën ñuluk ñànkatal moom express bi dinañ ci def vidéo ndax ñànkatal aajoowul ay tay dangay ñëw rek sebet xam sa ceeb xam sa ndox daal di ñëw rek suur boo sebetee ba mu set rek suur taf 10 minutes maximum sa ñànkatang pare lii ceebu basmati la benn xeetu ceeb la boo xam ne moo gën a moins gras que jasmine bi ñuy togg bi amul suukar noonu donc suñu mbaxal pare na ba beneen